94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mbooleem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal assemblée nationale daal yëngu-yëngu yaag wala coow laag yooyu yëpp rek daanaka mën naa ne daal fi mu toll nii li sénégalais yi bëgg rek mooy jël ay nit ñoo xam ne ni am nañ valeur xam nañ li leen teg foofu noonu ci assemblée nationale ñu teg leen fa voilà parce que ñee fa nekkoon la leen fa dugaloon man kenn mënu koo xam parce que da nga fay gis ñoo xam ne nii vraiment taxawaay bañ fay taxaw moom ak nañuy waxee ak seen comportement moom wax dëgg fa yàlla ñu génn assemblée nationale bi moom sénégalais yi dañ ko bëgg moom lii ñuy coow dara waaw xam naa ni Bassirou Diomaye Faye wax dëgg fa yàlla loi yi nga xam ne moom lay doxal ci réew mi ni muy jaaree yoon bëgg ta jalgati loolu rek waaye bu ko neexoon def benn référendum te bu boobaa dara voilà Sénégal yi dañ ci ànd ak moom parce que biñ fi nekkee ñoom lu leen neex lañ doon def moo tax sax ñu baree bari ñu dugal leen foofu noonu te du seen mérite di seenum njàng du seenub xam-xam du seen compétent du seen image lii mooy dëgg assemblée nationale moom wax dëgg fa yàlla sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo bëgg ñu tas assemblée nationale bi ndax ña fa nekk te amuñu xam-xam bi voilà am ñu nekk fii ci biti ëpp leen xam-xam bi xam bu baax a baax bu ñu demoon foofu noonu nañ fay teewale askan wi lañ fay wax askan bi man cee jëriñoo réew mi man cee jëriñoo par rapport ak ñii fi nekk tey di coow lu bari di wax ju bari te daanaka dara xamuñu lu leen fa dëj voilà xamuñu ko jàpp na ni ñoom daal voilà yor nañ seen oto seen ñu ngi leen di solal bon gasoil ñu ngi am ay bon gasoil voilà ñu ngi leen di fay sag weeru dee jàpp nañ loolu moom dafa war a wéy déedéet te yéen dara xamu leen la leen fa tax a toog voilà du ñëpp nag ndax am na fi ñu fa nekk ñoo xam ne macha allah la leen fa dëj xam nañ ko xam nañ ni sénégalais ya leen fa teg voilà la ñu war a wax ak la ñu war a def ñoo ngi koy def ñoom daal jëluñu benn nit rek attaqué ko rek benn personnel rek voilà même Ousmane Sonko rek chaque jour saa su nekk bu ñu ñëwee voilà ñu naan Ousmane Sonko tey Ousmane Sonko déedéet. dafa am ay loi yoo xam ne nii dafa war a jaar foofu noonu loi yooyu nag bara muy jàll dañoo war a xool càmbar ko bu baax a baax voilà mais am na ci ñoo xam tey jii loi yi war a jaar ci Sénégal sax boo leen ko tegaloon seen kanam duñ ko xam voilà parce que jàpp na ni moom mbir mi moom mbirum bañante laag noonu la déedéet sénégalais yi ci boppam ñoo leen dëj foofu noonu ngeen nekk voilà oto yi ngeen yor di ci def gasoil bureau yi ngeen fa yor wala maanaam xaaj ba ngeen fa inke sénégalais yi ñoom ñoo leen fa teg pour ngeen mën a am loolu noonu voilà loolu damaa bëgg ngeen xam ko bu baax a baax voilà léegi sénégalais yi nag ñoo doyal ci ñenn ña fa ne ñoo doyal ci ñoom voilà bu ñu sañoon suba ñu tas assemblée nationale bi sénégalais yi ko wax de ndax ña fa nekk wax dëgg fa yàlla amuloon benn njariñ réew mi voilà xam naa daa mënut a ñàkk sax waaye ki ko jiite sax mooy loolu voilà sénégalais yi moom yaa ma gën a xam waaw Macky Sall leen fa tegoon rek ñuy def lu leen neex voilà Macky Sall nekkatu fi nag te léegi noonu dañoo bëgg a doxal suñu réew ci nu mu gën a baaxee léegi dañuy jël nag ay boroomi xam-xam jël ñoo xam ne wax dëgg yàlla dinañ xam li leen dëj foofu noonu voilà loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax assemblée nationale bi daal moom coow la bari na fa voilà mbumbaay ma bari na fa tey nag gis ngeen ko voilà public la xale yeeg ñëpp dañoo waroon a ñëw dugg waaye gis ngeen nam demee voilà loolu yëpp jëru ko parce que c'est parce que mooy dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu mën a génn assemblée nationale bi ñu jël ndax du seen xam-xam voilà du seen compétence du seen yaru du seen dara ay mag ñoo xam day leen ñii moom li leen fi daj xamuñu ko voilà comme xamuñu ko nag ngir yàlla nan ñu fi bàyyi suñu assemblée nationale bi xale yaa ngi fi ak yeneen mag yoo xam wax dëgg yàlla macha allah xam nañ buñ duggee foofu noonu xam nañ la leen fa tax a toog wala nekk fii di teesante wala di xuloo di xiiroo di ŋaayoo loolu mu wax dëgg yàlla taxul ñu teg leen fa te ñi jàpp nañ ni maanaam li fi nekkoon rek moo fi ne voilà loolu moom wax dëgg yàlla Sénégal dañ cee maar dañoo doyal sëkk ci loolu voilà kon yaakaar naa ne loolu nekkoon na li nga xam moom lañ leen ci doon indil voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà décret bi rek voilà dina am wala du am loolu nag moom xam naa ne ci kanam rawut ay gët comme sénégalais yi dañ ko bëggee wala ñu ci ëpp ci sénégalais yi mooy étranger yi xam bu ne étranger yi moom buñ tudd kenn étranger yi ñëpp ci lañ bokk yi naaru liban yeeg voilà bëgguma tudd sax voilà maanaam di jaar ci waaye maanaam bu ne étranger moom buñ jël kenn rek daat koy singili étranger la étranger bu ci mën a nekk réew mi nga nekk
fa ngay amee sa lépp bu ñu yëkkatee ay séjour ay carte séjour pour ñu defar ko voilà pourquoi pas parce que loolu mooy tax ñu mën leen a identifier ndax nit moom bu duggee ci am réew fu mu mën a nekk ci réew mi dañ ko war a identifier ba maanaam bu ëllëgee bu fa defee njombay voilà ñu mën a kii te loolu day tax tamit ñu mën a xam ni ñoom ak ñi fi dëkk duñu benn voilà waruñu yor voilà ñoom ak ñi fi dëkk duñ doon benn voilà ñoom danañ yor carte séjour boo xam ne nii dafay am date heure bu jeexee ñu dem remplir ko parce que loolu xaalis boobu noonu day duggaat ci biir réew mi di jariñ voilà réew mi moo tax carte séjour moom ajuwul ci africain beeg européen beeg déedéet kenn ku ci nekk carte séjour mooy defar sa am réew ndax loolu ci nga mën a xamee dëgg-dëgg ñaata étranger nekk sa biir réew est-ce que étranger yaa ngi fay ñu ngi dugal xaalis fii ci réew mi voilà buñ dugalee xaalis ci réew mi nan lañ koy jariñoo est-ce que sénégalais yaa ngi ciy gis seen bopp wala gisuñu seen bopp waaye nag bu fekkee étranger bu dugg rek bu xasee dugg jeex na moom ak waa réew maa yem loolu nag moom day nekk loo xam ne nii dafay metti lool voilà te carte séjour bari na réewu Afrique yu ko am yoo xam ne instant yi nii boo fa nee cëpp balaa dara xew moom da nga dem di jënd ji carte séjour rawatina nag réewu Maghreb bi voilà te carte séjour bu dee bu Maroc bi carte séjour étranger bu fa nekk danga koy am amul kii amul kële étranger yëpp a koy am carte séjour bi Maroc voilà 1 an voilà mu jeex nga dem changé ji voilà bu jeexee da ngay dem changé ji ko voilà te da nga koy changé voilà sinon buñ la jàppee rek yaa ma gën a xam désert ba lan la jëmee moom ñoom xam nga moom yaa ma gën a xam duñ fi nekk di masla désert ba rek sànni ci àll yu xongoye kay voilà yow yaa xam nooy def ba ñëwaat te boo ñëwaatee ñu jëlaat la sànni ji ba keroog ngay dagg séjour moo tax séjour am réew moo bëgg a avancé bëgg a bokk ci réewu développement yi doo ko caaxaane étranger yi moom dañoo war a lijjanti seen i mbir voilà parce que tamit dañuy ñëw rek voilà yaa ma gën a xam topp neexaay dëkk bi voilà di am xaalis voilà kenn contrôle leen duñ leen contrôler bu ko defee nag ñu jàpp ne voilà ñoom moom ak nitu réew mi ñooy yem ba daanaka dañuy dem ba voilà dañuy egg foo xam ne dañuy jàpp ne daal maanaam doomu réew mi lañ voilà maanaam carte séjour dafa nekk lu am solo voilà buñ ko mënee indi daal nekk na lu baax te dina tax am réew développement bu gaaw parce que ñoom ni ñuy participer ci réew mi day jaar ci carte séjour ak yeneen yoo xam ne nii loolu ngay mën a xamee dëgg sa réew mi ngi avancé wala avancé wu mais bu ñu bàyyee rek kenn ku ci nekk voilà di def li la neex ku dugg jeex na voilà ku dugg yàgg waa réew mi yem voilà yow daal sa yoon loolu moom nekk na li nga xam ne ni sénégalais yi moom bëgg na ko kan carte séjour daal sénégalais yi moom xam naa ni bëgg nañ ko trop da ngeen ko indi wala du ngeen ko indi nag li ci kawar kanam daal réew di gët te xam naa réew ma ci bëgg a avancé daal bëgg a dem faaw nga indi moom carte séjour moom voilà pour étranger yi loolu moom lu ma leer la moom ndax réew yi avancé yëpp xool leen am nañ carte séjour réew yi avancé yëpp nag laa wax ni am nañ carte séjour étranger yi fa nekk dañuy dagg carte séjour moo tax loo ci gis seen doomu réew doo leen gis ci ay gaal ñuy dem doo leen gis ñuy jaar ci ay désert di dem seen réew ma lañuy des di liggéey di gagné seen xaalis di toog ci réew ma voilà waaye képp koo xam ne yaa ngi am étranger nga bàyyi leen ci réew mi ñu nekk feek ñi seen doomi réew sa doomi réew tamit bu ñu demee ba seen i poste di seen dañuy saaga wala ñu def lu leen neex ñu dem seen yoon voilà jaar ci gaal yi dee ci ndox mi comme niñ ko daan defee rek voilà kan daal carte séjour lu am solo la ci am réew